dañuy taaj soos bi jël mburu mi def ko ci. tey lii. waaw su ko defee da ngay ŋàbb benn mburu rek balaa ngay pare ci beneen bi fekk ba newoon ca biir soos ba gajaf. allahu akbar tabaarkalla. très bien. ah góor. mburoog soos la te fuñ ko taaj rek nga gis alpulaar yi joolaay giiro ba tax na ku sa loxo gaawut tey boo deful ndànk doo suur. lii mburu lii soos. waaw séeréer ay borom. jërëjëf. dégg nga ma lii di mburu lii di soos séeréer ay borom. xëruñu ci nag. ah xëru leen ci. waaye mënut a ñàkk. ah déggal comme confirmé nga rek baax na comme mënut a ñàkk rek baax na. jërëjëf. léegi ginnaaw 8h jot na doo ñu jukkit très rapidement. wal ne dañuy taaj soos bi jël mburu mi def ko ci. tey lii. waaw su ko defee da ngay ŋàbb benn mburu rek balaa ngay pare ci beneen bi fekk ba newoon ca biir soos ba gajaf. allahu akbar tabaarkalla. très bien. ah góor. mburoog soos la te fuñ ko taaj rek nga gis alpulaar yi joolaay giiro ba tax na ku sa loxo gaawut tey boo deful ndànk doo suur. lii mburu lii soos. waaw séeréer ay borom. jërëjëf. dégg nga ma lii di mburu lii di soos séeréer ay borom. xëruñu ci nag. ah xëru leen ci. waaye mënut a ñàkk. ah déggal comme confirmé nga rek baax na comme mënut a ñàkk rek baax na. jërëjëf. léegi ginnaaw 8h jot na.